yëg nañ ne sang bi fi mu ñu jële fa mu ñu jëmee moo ko gën ndax ay bàkkaarkat lañu woon dañoo réere woon yàlla ñu lëndëm lañu woon yàlla nax moo ñu digal alxuraan moo ñu ne yow mi nga xamante ni gëm nga te ragal mun a jugal wuti ji wasila bi la xàggale si jëmm yàlla ji yàlla def na ñu nekk ay ndaw amoon mbëggeel ci yàlla amoon pas-pas si yàlla bu wér wante amuñu fuñ ko dajee loolu moo ñu booleel suñu digganteeg sëriñ bi ñu si sant yàlla bu baax a baax ginnaaw bi mu amee ab diir ñu yëg si ak yokkute yëg si ak dund yëg si ak barke bu wér tamit kon ñi ngi sant di gërëm di màggal rawatina bis bi nga xamante ni moo sos lépp xamante ni bis la boo xamante ni si la yëgee ak yonentu si boppam bis la boo xamante ni si la yëgee yàlla si boppam ndax man xarafa nafsoo xarafa rabboho képp ku xam sa bopp dellu sa borom kon ñoo ngi sant bu baax ak di gërëm ndax bisub sant la bisub gërëm la bisub yëngu la ndax képp ku ñu may boo ko yëgee nga mën see yëngu kon ñi ngi sant di gërëm di wax ni loolu moo ñu boole ak sang bi ñu sant bu baax ak di gërëm ndax maa ngi koy wax léegi baa ji bi maa ngi ko xaal bi dafa neex ba nga xamante ni maam la ñuy yëg suñu làmmiñ mënu koo tudd ante la ñu bëgg a yëgal jaamu yàlla yi ak di ko yëgal sang bi mooy gërëm nañ bu baax sant nañ bu baax yëg nañ ak yokkute ci ànd bi kon ñuy ñaan yàlla rek yàlla maanaam gën a def ñuy yeesluwaat suñu digganteeg moom ndax Cheikh Moussa dafa ne mu ni sa digganteeg sa sang mu ni balu tànks la mu ni noo ko dóoree rek noonu lay excès yow kon tamit ñoo ngi feddaliwaat bu baax ak di gërëm bu baax a baax a baax a baax waaw ndax maam xam-xam dafa neex waaw xam-xam dafa neex bu baax a baax te sang bi moo ñu wax ni xam-xam moom mooy imaam xam-xam moo jiite kon bu ñu tollee si xaal boobu noonu dem ba yëg sunu bopp ba sañ a jël sunu loxo teg ko si kaamil waat ne maanaam sunu ruu gi bu fi bàyyeekoo dugg biir àjjana loolu maanaam sang bi moo ñu ko defal kon ñoo ngi sant bu baax ak di gërëm ak di màggal di ñaan yàlla ziyaara bii nga xamante ni moom la ñuy def yàlla na ko sang bi nangu si dundam yàlla na ko nangu si ruuxam nangu ko si xelam te muy xam-xamam nangu ko si xolam te muy doomam nangu ko si jëmmam te muy meloom nangu ko si jëfam te muy leeram kon ñoo ngi sant bu baax ak di gërëm waaw di yeesalaat suñu njëbbal bu wér a wér waaw di ko yeesalaat bu baax a baax a baax a baax a baax si lu ñu yëg ak si lu ñu yëgul si lu ñu def loo xamante ni amaana daf ñuy wàññi wala ñu def amaana loo xamante ni daf ñuy yéege wante lépp loo xamante ni dañ koy def te mu ñuy wàññi yàlla nañ si génn wante lépp loo def loo xamante lépp lu ñu def loo xamante daf ñuy yéege yàlla na mel ne rëddu ndox si biir géej kon gërëm nañ bu baax sant nañ bu baax a baax di wax ne jaajëfe sëriñ bi baadu auzu billahi mina seytaani rajim wa bismillahi rahmani rahim kon dañuy wax alhamdulillah di ziar suñu sang muy Cheikhouna Mouhamadou Al Amine Gueye di ko siyaara dama ko daan waxee ay jamono yu munti doon dama koy wax xale yi sax ne ko ñun suñu amee cofeel ci Cheikh Moussa wala ñu bëgg yàlla wala ñuy dox ci pays yàlla bii wax dëgg yàlla moom la ndax am na ñoo xam ne tey ay seede lañ fi dama koy tudd saa su ne ndax ba ñu ñëw di ñu jox yàlla maa ngi koy wax keroog soxna Penda ak yaa ab sa ànd boobu ñu def fa daayira bu mucc ayib waa Tamba ndax ñun fa lañ jotee yàlla sang ngay def benn tournée ay Kolda yeneen dëkk yi
maa ngi ko doon wax yaa Suzanne ma ne ko seede nga suñu diggante ak sang bi ndax fekke na démb te sang li ñuy wax xanaa jafe-jafe la ak nangam waxuñu pour dañuy rukk nit déedéet ñun suñu yëkkati suñu kàddu pour feeñal suñu mbégte ci Seexuna Mouhamadou Al Amine Gueye ndax su dul woon moom ñu niiraani naka olof yi di waxee di ko olofal wante dañoo déggul ay olof yu baax wante la am solo ba am solo dañ koy sant di ko gërëm la ñu waroon a wax di ko rukk walla nangam ñun dañuy ñëw rek sant ko su toogee dama koy wax mus naa ko wax Fuuta ma ne leen sang bi bu toogee man duma waxtaan ndax branchement boobu la ma yaree kon la am solo ba am solo mooy nañu takkaat ndigg yi takkaat laxasaay yi gën a góorgóorlu te xam ne moom la dama ko daan woo mu ne ma Baye Mbaye ma ne ko mu ne ma man la yow te loolu feeñ na digg Tamba ba ñëpp teg ci seen bët kon su ko defee dañuy feeñal mbégte bi di wax ci kàddu sang waxe wuñ suñu kàddu de kàddoom la ñuy wax ndax dama koy wax ma ne mus na toog daaru ne musuma mooy yàlla ma ne xale yi kaay leen ma détenir leen lan la sang wax ci màkkaama boobu dama ci yaatal lu am solo biir Tamba te maanaa waxtaan bi lenn la rek mooy musuma ma ne leen musuma sukk ci kenn ne ko aslamtu nafsi lillahi rabbil alamin darajey sang Gueye su amee yàlla bu ma ñibbi ci pays yàlla bi musuma jëflante kenn ku dul moom kon moom la ñu xam moom la ñu am dañ koy feeñal di ko yëkkati jamono bu munti doon nag moom la amaana lii dafa mënul woon ñàkk rek wante su mënoon ñàkk sax dañ koy gis nga ko waa di sant nag gis nga ko ñiñ fi daan fekk ñëpp waa ñoom Cheikh Serif Ba ñoom Jibi yàlla yaatal na lu bëri wante nag dañ koy yemale foofu rek xam ne kulli makkaan maa xaal isil muridu la yuridu abadan siwa atul rabbi xaysu xasada kon dañuy sant yàlla di ko santee nag ci jëmm ji ndax liñ naan ku sa kër tëgg doo wàlli yaani kon sant nañ ko ci moom ci màqaama bi ci nekkam gi ci yaatoom gi ci léppam li ma jibi musa wax kenn gënu ko ku baax la kuy teete taalibe la man daan na ñëw Tamba yëkkati alalam ne ma am damal def nangam ak nangam kon ñun suñu ñimee bay taal pays bi jaam ñi di wax coow li jóg grâce à moom la kon nag suñ ko xamee noonu rek xam ne lenn la ma ko daan wax ci jamono bu munti doon kenn la ñuy liggéeyal muy moom amaana li ñu fi ñu jaar dañ ñu naan nangam ak nangam ñu ne leen Seexuna Mouhamadou Al Amine Gueye bi may mujjee jokkoo ak moom mu ne ma Babacar nee leen sama école nga génne te loolu laa gëm école am laa génne góoma nasaraan ci ay nangam sàkkaa buñ ci jaayee gëmuñu loolu moom lañ gëm kon moom la ñuy feeñal kon sang ñuy tuub di jéggalu amaana waaw bëggoon nañ mu gën a yaatu wante gis nga ko